hukumi adi kalim kay wax di wote fir buñu limu laaj moy tola gi bo xamne tolu mbokk la bo xane bay nañ ko bam ñor neena nit duggé fa la ñew jindu tol bi manam kedd ko ñu koy tuddé kedd tol bi bu ne tol bu mel nonu borom nan la koy azakalé alhamdulillah su fekke da ko bay tolam may mbokk ci nim ko waxe ci laaj bi bam ñor xom waye gubbe ñege ca ga taxiya ken gobaguko am ku ñew taxal nonu rek xeyma ko dal di jëndal lepp gënne ak xaalisam dal di fay te fekk borom tol bi gobaguko su boba ana dal di asakal xaaliss bi ñu yor fi saasi xol lu tol ne lam daan asakal lam warona asakal ci mbokk momé mu xol ko ndax 10e lo wala lu gëna neew loola la su ko defé mu dal di gënne loola su fekke ne asoman mo arrosé won mbokk momé ba mu mel ni mu mel su boba na dal di gënne usru ba am témèr bu nekk na ci gënne fukk su fekke ne nak moko don arrosé bopam até bi ñu xam nañ ko na gënne misku usru loola moy 5% والله تعالى أعلم.